asalaamaaleykum mbokk yi ñëwaat naa ci xeex bi may xeex def benn vidéo bu gàtt rek ci journaliste bu ñuy wax Babacar Fall mu nekk grande journaliste mu nekk journaliste bu moom boppam mu nekk journaliste boo xamante bi kenn du ko ker mu nekk journaliste boo xamante bi lépp lu muy wax rek si dëgg si la ko teg ci xam-xam si la ko teg te lépp lu muy wax da koy jeexal te waxuñu ci émission faram-fàcce bi amoon àllarba ji weesu ci TFM ak Barthélémy Diaz maire Ndakaaru ak fen yi mu fenel ñi nga xam ne ñooy waa groupe Futurs Médias di leen jiñ dëmm loola desu ko nangu léegi vous saurez que vous n'avez pas le monopole du pourrissement et du terrorisme intellectuel fii ay doomu jàmbur ñoo fi ne suñuy waajur ay gor lañu di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu nga ni dañuy faralaate yow ay gor lañu di ngeen xam ni duñ ko bàyyi noonu nga ni dañuy faralaate yow Barthélémy Ngom xanaa yow lañ faral parce que 2016 ak léegi def nga fi 37 émissions ah te émissions yi saa yu ñëwee doo ànd ak sa sago waaye dañ lay gérer 2022 gi def nga fi 4 émissions diggante RFM ak TFM il faut arrêter avec ça def nga fi 37 émissions 2016 ak léegi baadoola nga mën ngaa fen réew nga ñu fanaan jàmm. beneen bi mooy xam nga xool nit rek par rapport ak proximité nga singali ko mais man mun naa ko def Barthélémy Diaz kan moo jur Barthélémy Diaz papaam nu mu tudd. Jean-Paul Diaz munoo ba jusqu'à preuve du contraire munoo lim 5 personnes ñu gën a jege Macky Sall te bokk ci du dëgg. il est envoyé spécial. voilà donc man bureau là-bas. non dëgg la yàlla bëgg Barthélémy Diaz moo ma gën a jege Macky Sall fuuf nag. comment. non ma ne la ki nga xam ne moom mooy moo ko meññ. moom 5 personnes bu doon njort rek laa la wax moom moo ko gën a jege. bu Macky président Macky Sall xëyoon tey jii nii di déposer 3e mandat bu amee 10 personnes kii dina ci bokk de pas dina ci bokk de boo maytu parce que bu amee 10 personnes kii dina ci bokk de pas dina ci bokk de boo maytu parce que ci ñu ko wër la bokk loolu lan lay wane et en parlant de 3e mandat. mais perception ñëpp la am mais bi ñu commencé waxu 3e mandat wu Macky Sall bi yëpp ki si gën a wax li gën a njortloo nit ñi que président Macky Sall am na 3e mandat c'est bien Barthélémy Diaz est-ce que man am naa ci njort ne moo ko tey mënoon naa ne moo ko tey. personne c'est la première personne bu jël li mu ci wax Sidi Kaba xaw ma ki ñu dàqoon waxu ko fi Ismaïla Madior Fall bi waxoon ne en principe waxu ko ci li mu ci wax kenn waxu ko ci xam nga loolu lan moo koy indi. sañ wax ne lépp maa ko mën a wax lépp maa ko war a wax moo fi taxaw ne bu président Macky Sall génnee di def 3e mandat bu ma génn te boo leen ko Sénégalais bu génn tooñ nga constitution bi mais il te faut 2 ans pour nga jéem a effacer loolu nga waxoon pour te dire que kaddu ni mu amee solo di nga wax dara mu bàyyi leen ma eggali bu doguma kenn di nga wax dara mu topp la 3 ans te pourtant loolu yëpp man amuma ci perception ci. bind bataaxal ngir sàkkoo waxtaan ak njiitu réew mi dem leen palais présidentiel di ngeen fa fekk ay demandes yu dul jeex ñi ko yónnee sax jotuñu këyit bu leen wan ni jot nañ seen këyit kenn du leen tontu. ana ndaje bi nga xam ni 31 décembre la ñu waxoon ni Macky Sall da koy seq ak journalistes yi waxtaan bii weesu amaluñ ko ñu ne dañuy bàyyi ba élection locale yi weesu élection ya jeex na ñu ngi sóobu ci yeneen élection te defuñu ko ndaje amul kenn waxatu ci lu ci jëm Macky Sall ak ñi mu àndal respecté wuñ ñu waxatu ci lu ci jëm Macky Sall ak ñi mu àndal respecté wuñ journalistes yi président Sénégal kay fan ngay xamee ne ñàkkal na fayda journaliste Sénégal ba noppi du wax ak ñoom tubaab yi lay waxal li ci gën a garaaw nag mooy mu jox interview benn waay joo xam ni moom la ñuy wax influenceur du Kalifa nekk ci internet bi saagakat bu mag boo xam ni moom mii Macky Sall amul xeetu saaga bu mu ko saagawul foo saaga gën a ñaaw saaga na ko Macky Sall mu dem France ànd ak waa ji di longo te moo ne Macky Sall mii bu ngeen seetloo saa yu wax ci réseaux sociaux yi ne li ci am jaaduwul saaga yeeg xaste yi jaaduwul muy longoog saagakat boobu moo tax lii yoon fi ñu toll nii mooy ginnaaw moom ki ko doon saaga mi ngi longoog moom député Abdou Bara Dolly Mbacké dañ ko war a génnee ci koso bi looloo jaadu ca loola ba tey gis ngeen communiqué bi ministre de la justice génne keroog ne way moom moo wax procureur mu jàppalu kii di Bara Dolly jëlee fii nag def ko coupe. salaamaaleykum monsieur le ministre. maaleykum salaam suñu Fall. waaw da nga waxoon ni da ngay leeral mais sa leeral yi defe naa leer ndax boo jëlee société bi di Avanti ak Afri nga xam ni Afri Enco nga xam ni benn nit moo ko moom mi nga xam ni daanaka ceeb bi lim leen ci jaay ñu ne jege na 18 milliards ci ni ngeen ko bindee
nga ni itam gendarmerie ak armée dem nañ constater stock yi. waxu dëgg la ñuy wax donc loolu moo am boo bëggee lu leer da nga fay dem ngir yàlla yonte bi nga seet lu ñuy wax amul dara luñ ciy nëbb amul dara luñ ciy làq. léegi ma daaneel rek. bisimilah boobu ci question bu ci bëggoon toftal ñu ni moom mi ko gagné 18 milliards yi sa xarit la loolu dëgg laa mu dëgg. ak itam li may daanelee mooy boo ko waxatee ma porte la plainte non c'est vrai boo ko waxatee ma porte la plainte. ah pourquoi. non parce que non c'est vrai boo ko waxatee ma porte la plainte. ah pourquoi. non parce que da ngay jaxase ci loo xam ne tegoo ko fenn. mais non jaxase moom mënoo ko porte plainte ab laaj laa la laaj. ab laaj la. waaw dëgg ko excellence Babacar Fall ñu wéyal rek benn journaliste benn laaj nga jébal sa laaj. troisième mandat bi président di bañ ci léegi en tout cas ñi mu faral ñun moom mais président saa yu ñu la ko laajee da ngay tontu ni jotagul maa ngi doog a falu mais je pense que 31 décembre occasion la pour nga wax sénégalais yi ba xam 2024 da ngay présenté wu wala doo présenté wu oui wala non. du nekk oui du 24 da ngay présenté wu wala doo présenté wu oui wala non. du nekk oui du nekk non waxtu wi daaw laaj ngeen ma laaj bi lu jiitu daaw avant may dem campagne nit ñaa ngi koy teg. asalaamaaleykum mbokk yi ñëwaat naa ci xeex bi may xeex def benn vidéo bu gàtt rek ci journaliste bu ñuy wax Babacar Fall mu nekk grande journaliste mu nekk journaliste bu moom boppam mu nekk journaliste boo xamante bi kenn du ko ker mu nekk journaliste boo xamante bi lépp lu muy wax rek ci dëgg si la ko teg ci xam-xam si la ko teg te lépp lu muy wax da koy gëstu ba mu leer nañ mu soog koo wax kon gàcce ngalaama journaliste bu ñuy wax Babacar Fall parce que noonu nga mën a mel yow Babacar Fall parce que doomi garme nga doomi buur nga parce que Fall dafa bokk ci sant yi nga xamante bi Fall Njaay Jóob Juuf yooyu ay santi garme lañ ñi xeex ci Sénégal si lañ bokk nekkan ay buur doon xeex ak jàmmaar la woon ak tubaab bi loolu na ci ñëpp bàyyi xel kon Babacar Fall noonu rek nga mën a mel ñi ngi lay féliciter li nga wax ci Barthélémy Dias nag dëgg gu wér péng la Babacar Fall lépp li nga wax ci Barthélémy Dias kenn du ko dindi Barthélémy Dias ab saay-saay la Barthélémy Dias mën naa kàcc Barthélémy Dias nit la koo xamante bi ku réew la ku xamadi la nekk am mbaam loxoom taq ripp deret moom Barthélémy Dias nag amul dara loo xamante bi mën na koo wax nga tëj gémmiñam parce que yow Barthélémy Dias ku la dàq jaas fu mu toj jaas nag bu ngeen xoolee jaas kaber la sotti ko ay nit lañ yoo xamante bi xeet lañ woo xamante bi ay jaam lañ wan ñoom ñoo daan jaamu tubaab yi sant jaas sa baay nag mënta nekk sa pale ba Macky Sall takk ko baat ci buum ñi ngénte la ci xaalisu sénégalais yi nga juddoo ci xaalisu Sénégal ñi jàngale ci nga wëlbati ko di daal ci kaw Sénégal yi nga ñëw Sénégal ñi yaatal la jàppale comme ñu jàppe suñu bopp parce que Sénégal mooy dëkk boo xamante bi ay patriote ñoo dëkk foofu nit ñu baax ñoo nekk foofu boo fa ñëwee dañ la jàppe ni suñu bopp yaatal la duñ la xool bëtu raciste yi loolu lépp ñu may la ko nga ñëw di fontos Sénégalais yi Babacar Fall du sa morom du sa màppandoo baayam moo gën sa baay maamam moo gën sa maam parce que ay maamam dañu daan xeex ak tubaab bi jàmmarloog tubaab bi yow nag say maam Barthélémy Dias ay jaam lañu woon rek si tubaab bi loolu nañ ci bàyyi xel kon loolu lay bëgg àgg Sénégalais yi mbokk yi Sénégalais yi bàyyi ci xel ne Barthélémy Dias loxoom dafa taq ripp deret Ndiaga Diouf mi nga rey nag ay mbokkam ñoo ñàkk fayda rek xawma dangaa jaar ci suuf neexal leen xaalis xam naa noonu lay mën a demee rek parce que yow Sénégal bari woo fa ay mbokki politiciens nga fa ba politiciens yoo xamante bi ay saay-saay lan ay naafiq lan kon Ndiaga Diouf mi nga rey daa amuti mbokk rek wala ay mbokkam nga jaar ci suuf neexal leen xaalis soo loxo dafa taq ripp deret politiciens yi ñoo lay dooleel Macky Sall moo la tijji woon fal la député kooku bu ñëwaatee bëgg laa wolowaat loolu mënta nekk kon carte ga moom moo ko jaxase ba pare loolu nag ñëpp bàyyi xel carte ga moo ko jaxase ba pare kon loolu nag ñëpp bàyyi xel léegi nag booy Pastef fi génn di attaqué Babacar Fall journaliste bu ñu wax Babacar Fall ñoom laa bëgg a lancer nag
message di leen wax ne yéen ay salafiste ngeen. Ousmane Sonko mi ngeen di kaasal tekkiwut si ndey tekkiwut si baay nit la koo xamante bi baayam jëf ju ñaaw ji nga xamante bi def na ko si Sénégal ñëpp teg seen bët moom Ousmane Sonko mu def jëf ju ñaaw ñëpp teg seen bët kooku du référence ci Sénégal loolu nag ñëpp bàyyi xel yéen nag ay saytaane ngeen iblis ngeen ay boy yoo xamante bi la ay góor jigéen ki faramason ñoo nekk seen gannaaw yéen waa Pastef fi ngeen foog ne mën ngeen a taal Sénégal ndegam seeni maam ak seeni baay yi nga xamante bi ñoo lëkkaloo nag tubaab yi nekk jaami tubaab yi ñoo jaamaaloo nag suñ maam yi nga xamante bi dañoo xeex suñ maam yi nga xamante dañoo xeex ku mel ni Alburi Njaay Lat Joor Jóob ñooñu jaamaaloo ak tubaab bi comme que ñoo mënutoon ci ñooñu dara sekkantuma ak yéen ñooñu mënu leen a taal Sénégal seeni baay mënuñu koo taal seeni maam mënuñu koo taal insallaahu yéen a tàkk ba jeex tàkk yéen ak seen ak njaboot ak seeni journaliste ak seeni géwël yi leen di tagg ak ñi leen di kaasal képp kuy kaasal Pastef rek wala nga koy faral boo digle vidéo bi xamal ne ci ñi ma defal vidéo bi si nga bokk tekkiwoo si ndey tekkiwoo si paay man maa la ko wax directement fàng dajji di leen wax waa Pastef yi ay nit yi fitna lañ ay nit yi violence lañ di nit ñu baax nit yu bon lan ca duñ mos a baax loolu nag ñëpp bàyyi xel Babacar Fall moo gën seen ndey moo gën seen baay ay maamam moo gën seeni maam ay baayam ñoo gën seeni baay parce que yéen seen maam yi ay jaam lañ woon seeni baay del si nekk ay jaam yéen ngeen nekk del si waat nekk jaam kon du ngeen benn yéen ak Babacar Fall grande journaliste la bu xam boppam bu moom boppam lépp lu muy def rek ci xam-xam si la ko teg si dëgg si la ko teg ca bala ma wax day gëstu ba mu wér péng mu soo koo joxe loolu nag ñëpp bàyyi xel Barthélémy Dias nag ab fenkat la nekk baadool la loxoom takk ripp deret mu nekk criminel mu nekk ab saay-saay nekk ab jaam bàyyam mag sal takk ko baat ci buum di ko fay par weer ñu ngénte ko ci xaalisu sénégalais yi yare ko ci xaalisu sénégalais yi kon kooku tekkiwut si ndey tekkiwut si bàyyi ay maamam sotti ko kaber kon cosaan dafa baax ci doomu aadama Babacar Fall nag fi mu cosaanoo dem leen xoolee bu baax a baax Babacar Fall garmi la Babacar Fall garmi la parce que Fall moom yàgg ngeen a xam ne sant Fall ak sant Njaay ak sant Jóob ay Mbàkke ay si ñooñu ay xeexkat lan ay bañkat lan Jaas nag fu mu toj laa xamul Jaas fu mu toj Cap-Verdien nekkan ay di jaami tubaab yi loolu kon ñooñu bu ñëwee bëgg a wax dañoo war a tëj seen gémmiñ Barthélémy Dias du dara tekkiwut si ndey tekkiwut si bàyyi nit la koo xamante bi criminel la agresseur loxoom takk ripp deret Babacar Fall nag nekk nit bu baax nekk doomi garmi kon kooku mënta yem ak Babacar Fall mënta yem ak Barthélémy Dias booy Pastef yi génn di ubbi seen gémmiñ di kàcc ñoom ak seeni journaliste ak seeni saay-saay ak seeni faux oustaz ak seeni faux imam ñoom ñëpp ci pot dajale leen ban jekk ñu sànni leen sa mbalit ma parce que ñoom ay nit yi violence la nit yi iblis la baaxuñ ci kër baaxuñ ci àll man maa leen ko wax directement fànga dajji waa Pastef yi ci kaw ba suuf tekki leen si ndey tekki leen si bàyyi seeni bàyyi ay jaam lañu woon rek yéen waa Pastef yépp ak ñi leen di kaasal ak ñi leen di faral ak seeni journaliste ak seeni imam ak seeni faux imam ak seeni faux oustaz ay saay-saay ngeen rek kon gàcce ngalama Babacar Fall ñoo ngi lay félicité bu baax a baax Barthélémy Dias am mbaam la rek mbaam moo xamante bi loxoom dafa taq deret jërë ngeen jëf jërëjëfati Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall dañuy xeex di dem rek kenn mënta tax ba duñuy xeex ak saay-saay si ak naafiq si ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dox ci kaw askan wi same ñu dox ci kaw askan wi